قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal. kii wax nag mooy Baye Ndiouga Dieng jëwriñu ñaari guddi Ndakaaru yi. ñaari guddi yi day seen taxawaay ci bis bi tàmbaliwut tey bi sëriñ bi wootee 2021 bisub xasida ca lañ ko tàmbali woon ba tey jii taxawaay bi nag mooy jàng xasida ci durus ak mawlud ak bernde bañ xëyee ba léegi daal nañ ko defe woon keroog ca bis bu njëkk ba ca 2021 ja rek noonu rek lañ koy weelewaat tey jii bi ñu xëyee ba yeewoo fajar daal ba fii ñu toog ci ñaar rek lañ nekk ba ñett durus xasida ak yëkkati ko ak di bernde ci wàllu rajas ak mawlud. waaw loolu day boole gi de moom ndigalal sëriñ bu mag bee sëriñ bu mag bi nga xamee ne moo yilif murit yëpp moo ñaan suñ borom ne ko yaa rabbi ij'alil muridina maha fii nisnikal hasini wa sablaj maha. kon ndegam suñ Tuubaa mi nga xamee ne moo yilif murid yëpp moo ko ñaan kilifa yi ko fi mas a nekkal yëpp it ci loolu dong la ñuy dox. ñun nag ñi nga xamee ne ñoom lañ ci jamonoonteel ci suñu liggéey bii ñuy def ñi ci jamonoonteel te bokk ak ñoom ab liggéey tàmbalee ca sayxi saalihi ba ca sayxi Muhammadul Muntaqa mi seenub liggéey da cee bokk boole murit yi ci ndigalal sëriñ bi. liggéey bii nga xam ne sayxi Muhammadul Muntaqa woote na ko nag muy bisub xasida te jëkkoon ko woote 2021 bi ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi wuysee yàlla daa dogal barab ya nga xamee ne fa la ñëpp yi dem di fa soy di fa daje bañ fa demee ñu xamal ñu ne site boobu yi ngeen nekk di Daaru Xuddoos kenn ku ne fa nga ne dañ lay lëkkaleeg ña fa ne te fii ñu nekk di Daaru Xuddoos ñi fi nekkoon mooy waa wilaaya ak Safinatul Laman ak Mafatihul Bisri ñu xamal ñu ne da ngeen di dem ànd ak ñoom ab liggéey ngeen lëkkaloo ànd. loola nag ndigalal sëriñ bu mag bi sëriñ bu mag bi nga xamee ne mooy santaane tey digle moo bëgg murit yi ànd lëkkaloo liggéey ndax li nga xamee ne moom lañ koy liggéeyal lim ñu ciy fayee duñ ci mën a jote lu dul ñu boole suñ bopp def ko muy benn. loolu yi nga xam ne mooy ndigalam nag sëñ Muntaxa mii fi ne dafa ñëw rek di fedd li ndigal loo xam ne kilifa ya fa jiitu woon nekkoon nañ ca mu ñëw di ko wéyalaat waaye moom sayxi Muhammadul Muntaxa nag mel na ne yàlla defal na ko xaas ci boole taalibe yi def leen ñu doon benn. kon kuréel yooyu nga xamee ne ànd nañoo ak ñoom muy Mafatihul Bisri muy wilaaya muy Safinatul Laman ak ñaari guddi yu Ndakaaru yi ndigal rek moo ñu boole ak ñoom. mujj yi ñuy tëje day mooy lii ñu nekk di ko def ndigal la loo xam ne sayxi Muhammadul Muntaxa mi fi nekkal fi sayxina Ahmadul Xadim moo ko digle murit yi yëpp ñëw wuy si ko ci. kon nag mboolem ñi nga xamee ne ñëw nañ wuy si ci ndigal lii rek waaye nañ fexe ba liñ fi jëlee buñ ko yàq ndax root di tuur daal ku am fulla te am fayda du ko def te bisub tey bii am nañ yàqin ci ne ku fi ñëw ku ne sa ndab set na wecc duy nga ba fees boo fi jugee te yàqu ko mën nga koo jariñoo daa iman loolu dong daal dañuy dénk suñ bopp di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi root nañ ba feesal rek waaye nañu sakkanal li ñu am ba kenn du ko yàq loolu daal dañuy tàggoo bokki taalibe yi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara man la soxna Amy Collé Mbengue di jëwriñu soxnay ñaari guddi Ndakaaru yi waaye it bokk ci relation extérieure muy wàllu demlante bi ak dikkalante bi ci biir kuréel gi. ñu teew fi tey nag ci ndigal li nga xamante ne sëñ Mouhamadul Muntaqa moo ko jox mbooleem jullit yi waaye mbooleem mbokki taalibe yi muy bésu xasida bi nga xamante ne waa ñaari guddi Ndakaaru yi ñëw nañ fi jëfe ndigal li ànd kook sëñ Maam Thierno moom sëñ Muntaqa mi président d'honneur mbooloo mi
waaye ànd ko mboolem kuréel ak daayira ak fédération yi nga xamante ne ñoo fédéré ci ñaari guddi Ndakaaru yi waaye it ñi nga xam ne am nañu yéene ànd ak ñaari guddi Ndakaaru yi ci liggéey bi. jëfe ndigal rek ndax murit ndigal te ndigal jëfe rek lañ ci xam kon sëriñ bi joxe na ndigal ne ñu ñëw dundal xasida yi fii te ku ne xam ne sëriñ bi nee na xasida yi mbindum loxo mooy kiraamaam kon nag ñëpp ñëw nañu wuy si ñu soxna yi jóge nañu fu nekk maanaam ci Ndakaaru soxna yi ñëw nañu ñii jóge Bawol aussi tamit ñëw nañu ci àddina wërngal képp ñëpp ñëw nañu waaye it ñuy defar mention spéciale waa Hizbut Tarqiyyah ànd ak waa wilaya section Touba waaye ànd ak waa Mafatihul Bichri ci takkoo gi nga xamante ne takkoon nañ ko takkatoo doon wenn say booloondoo suñuy doole joxante ko àndandoo bés bu tedd bu màgg bi ñuy ñaan nag bés bii moom yàlla nañ ko yàgg ànd ndax rafet na lool bernde yi doy na façon bernde bu nekk gis nañ ko fi tey comme niñ ko baaxoo defee rek ndax durus alxuraan durus xasida ak bernde yi mat na doy na togg nañ fi lu ne macha allah tubarkàlla boisson yeeg collation yeeg yu tàng yeeg yu sedd yi bés bi daal maanaam wuyu na turam ala daw me na def nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee xanaa ñuy ñaan dage ceeg tawfeexam ak wamatam ak gàttandoom sëriñ bi moom li mu bëgg mooy mboole mbokki talibé yi di àndandoo di yëkkatindoo ci liggéeyam bi nga xam ne moo fi des ci liggéey ndax bu wootee waa Ndakaaru ñëw waa Bawol ñëw waa Touba ñëw waa àddina wërngal képp ndax ndigal li daf ko joxe waaye international et universel ndax ñëpp ay dundal bés bi tey jii kon nag booloo googu am na solo am solo goo xamante ne macha allah loolu rek moo tax ñu mën a liggéey li nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi sant ndax mbooloo mooy doole macha allah waaye bu ñu takkatoo joxante benn loxo day tax mbooloo mi gën a yokku te gën a baax ndax ñu liggéeyandoo liggéey bi yëpp mu ñoŋ te ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee ñuy sant bu baax nag daayira soxna jaare yi nga xamante ne kenn mënu leen ci liggéey bi tubarkalla macha allah ndax soxna yi takkatoo nañu doon wenn say di wéy rek nag ci ndigal ndax yoon wi moom ni ma ko waxee rek ndigal rek te ndigal moom jëfe rek di sant bu baax a baax di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg lool ba ànd ak wér ba naal yi maamam yi ba mu àgg te mu naal yeneen i naal te saa yu gëstoo gis ñu Mbàkke macha allah tubaarkàlla noonu it lañ koy ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend Fall moom it tamit mu yàgg fi lool ak njabootu sëriñ Touba gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di nuyu nag ak di sant bu baax ak di ziyaara suñu jëwriñ muy sëriñ Baye Ndiouga Dieng mi nga xamante ne moo jiite kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi ak mboolem kilifa yu mu àndal soxna yi ak góor yàlla yi ci banxaas bu waay mën a yore rek ñu ngi lay nuyu bu baax te di la sant di la jaajëfal ndax biñ jotee ndigal li ki sëñ Mouhamadul Mountakha mu ne liggéey bii ngeen di def ci Ndakaaru taalibe yëpp ngeen koy defal ba ci man mii ku ngeen jotal sëriñ Touba na ngeen dem ba ci moom leeral ko liggéey bi te fas yéene ko mën a ànd ak moom bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñeen bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu lenn mboolem mbokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi rek ñoo ngi dem di leen massifier di waxtaan ak ñoom ci ndigal li di ànd ak ñoom pour li nga wax léegi rek mooy liggéeyu Serigne Touba bi ñu koy yëkkatindoo ak di ko tëralandoo macha allah tubaarkàlla kon ñuy sant bu baax ñoo ngi ñaan nag dajeeg tawfeexu Serigne Touba ni ñu ko Serigne Mountakha waxee nee na waaye yéen waa ñaari guddi Ndakaaru yi da ngeen a am xaas ci Serigne bi ku am xaas ci Serigne bi nag lam lay jox ma nga tege waaxu rek jëli ko moo ci des te loolu nag fit moo koy joxe akuk njàmbaar te yaakaar naa ne suñu jëwriñ taxaw na tem pour lëkkale mbooleem daayira yi ak kuréel yi ak fédération yi saa yu sëriñ bi joxee ndigal rek ñun ñëpp ñu ñëw takkatoo doon wenn say jëfe ndigal li kon nag ñuy sant ñëpp tey ziar ñëpp nag di jaajëfal ñëpp qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa hajat qasaidi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman